Maaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fukki bakkan ak benn rot ci ab accident démb ci boori Louga ak ay blessé yu bari ca saara yaa benn camion it saaraan fa boom ñetti bakkan. El Malick Ndiaye daal ne buñ fi tàmbalee appliqué code de la route bu bees bi ngir rek waay bu benn sénégalais ñëw naan nañu dawal yërmande ak nañu jàppale nit ñi parce que lu ci bari ci lii xew ci accident yi tali bi reewande la. waaw kay 402 ndaw ñoo nekkoon ci ay gaalu loo ca doon def Barsamba Barsak marine nationale intercepté leen teg leen loxo wàññi leen képp kuy jël sab xaalis di ko def ci ay gaalu loo ca jàppal ne danañ la jàpp nga perte sab xaalis musiba naaru laay la. président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ñaata la am moom président de la république bu Sénégal bi bari nay bor lool lim yorel banque waaye mu ngi fay ndànk-ndànk. waaw 4,800,000 lañ koy fay weer wu dee am na kër fii ci Mermoz gu ñu xayma ci xaalis am na it ay tool foofa ca Sandiara ak yooya waaw président daal président bu pauvre lañ am waaye bu riche ci ay affaire yu suuf ak yooyu waaw. déclaration de politique générale bu Sénégal moom moo tere ay milliards yu bari dugg te Ousmane Sonko la ñuy néggandiku muy néggandiku waa assemblée nationale néggandikoonte yaa ngi bëgg a bëri foofa loolu temps la. waaw Kaolack Domitex ka Serigne Mboup jagal na ab usine boo xam ne ci wàllu coton lay yëngu te war naa jël 4000 jeunes gàcce ngaalaama jokkoo njal foofu baax na. léegi sama question mooy Aliou Cissé du 30 millions lay fay président 4,800,000 man de course laa war a nekk président moom baax na rek.